ñu ne ko Bamba la doon nga wax loolu mu ne ngir bëgg gu ma bëgg Seydina Muhammad moo tax ma ne bëggatuma doom man Bamba bëggatuma alal Serigne Bamba koy waayam maam Cheikh Ibra Fall Lamp Fall Babal la Muridina nin isa jey faati penda la sukaade ngoone jeeyi joogu damel fa njoogu damel de calaw damel samba yaay fa si ba far neena ñaxareel moroora Cheikh Ibra li ma la dale dama Ndakaaru ba jàll yoonu saxaar mbër mu naan la gaar Cheikh Ibra nee laa di texe si Ibra Fall neena si Ibra Fall neena man bu ma doon woon wali pour lay doon Cheikh Ibra neena moom mu doon woon wali pour lay doon ñu ne ko Cheikh Ibra tax nga wax loolu di guddik ganek àdduna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddi gi nga xam ne ci la àdduna amee lim am ci la àdduna leere waaye ci la àdduna tiitaro ndax laata sayyiduna Muhammad di feeñ ci jamono lëndëmoon na kon guddi gi guddi gu màgg la moo tax tabaarakallaahu kenn ku ne ci ñun rek ñëw jóge fa nga jóge ne naa ñëw àndal màggal juddug sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nag tabaarakallaahu ad-dayfu barakatun min allahi wa ni'matun min allahi faman akrama ad-dayfa kaana maa'il fil janna wa man lam yukrimi dayfa fa laysa minni dañoo sañta bañ rek waaye tabaarakallaahu kàddu gi matu ko woon ndax ku dégg baat yi bi weeru burdu wi feeñee ba tey guddi gu jot ci lii la ñuy fanaan tabaarakallaahu ba gàmmu gi jot ñun nag bu ñu amoon lu ëpp télé bi indi ko fi ndax it ñi fiy gan ñun bokkatuñ fi tabaarakallaahu nag looloo waral ñu ñëw rek ñi ngi doon joxe ngànt waaye Xaaj Mansour lankal ñu ngànt gi rek ngir wane ni sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moom guddi gi moo tax rek ñu indi télé bii ne nañu fi ñu war a dem bari na zawiya baa ngi ñuy xaar zawiya Cheikhul Hadj Malick mi ñuy xaar ñi ngi jox rendez-vous ak ay kilifa waaye ñu ne kuy wàlliyaan sa dëkk tëggul bala ñoo jëm fenn dañuy ñëw fii rek ndax demuñu fu ëpp fii ci ñun demuñu fu gën a rëy fii ci ñun tabaarakallaahu Hadj Mansour loolu rek moo nekk kàddu yi waxtaan wi ñu leb ko amaana tabaarakallaahu at yi dina ñëw danañu taxaw jaabante ndax ñun nu ñu mel sayyiduna Muhammad la ku ñu déggit yonent bi dong ngay gis ci ñun ndax moo ñu embauché wax naa ko léegi ci plateau télévision bi ma ne kuy gor war ngaa bëgg sayyiduna Muhammad bëgg yonent bi nag du ci tudd ko rek fi tasu dafay war a am ay jeexintal yi mooy lan laata yonent bi di ñëw lim fi fekkoon bi mu ñëwee lim indi loolu mooy sababu gàmmu mooy ku ñëw am benn jikko yonent bi boo yor ba déwén ndax ci jikko la ko yàlla tagge wa innaka la ala xuluqin azimin jikkoom yu baax yooyu nag moo waral guddi gii kenn ku ne ci ñun wàcc sa kaw lal génn sa kër fas yéenee toog di fi tasu ba bër set ñuy tagg yonent bi ba bër set jar na ko nag damay wax ni sax ëpp na ko
wax naa ko biig fi ma fanaan ak sëriñ Maam Ousmane si bu Cheikh Alhaji Abdoul Aziz biig ñoo fanaan ci kër soxna Nday Yàlla bu Pape Bachir Niang ñu fa doon waxtaane dund yonent bi nag doyoon na ci yonent bi rek am sët bu toll ni Cheikh na Cheikh Saad bi muy wax ci maamam dane wallahi maa fi l ardi wa samaa'i Cheikh na Cheikh Saadu Abi nee na maa ngi giñ ci yàlla man Saadu Abihi asamaan tiimatul ku mel ni sama maam Sayyiduna Muhammad waaye wal ardi tamit suufi juróom-ñaar ku mel ni sama maam dootu ci dox am na ci xasidaam bu muy wax ne ak a neexoon man Saadu Abihi ma fekke sama jamonoy maam Sayyiduna Muhammad kon damay teg sama lex sama maam buy dox jël ay tànkam teg ko sama lex ngir sama darajay maam loolu lu mel noonu nag ki ko am lala war rek mooy nga xam ko ndax am ko ta xamoo ko ñàkk ko ta xam ko da koy gën am ko ta xam ko mooy lan damaa gàmmu si dal naa laameen fanaane nañoo tagg yonent bi ba bët set ñibbi naa ba déwén gàmmu gi loo ci jàngati loolu mooy mission wu Sayyiduna Muhammad boo ñëwee gàmm ba ñibbi da ngay am loo root si war ko dundee ba déwén Serigne Touba fawul Cheikhul Hadji Malick fawul Seydina Cheikh Saad bu fawul Seydina Limaamu fawul Serigne Touba dafa wax ni borom guddi gii Muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan la yaati Serigne Bamba ne sabatta anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa mislan lahu la yaridi Serigne Bamba nee na ku mel ni Sayyiduna Muhammad adduna mënatu la tabe ba indi ko ci jikko huwa akmalul wara xalqan wa xulqan moo dàq ñëpp waaye ni mu dàq ñëpp jikko ja la dàq ñëpp kon ku la gën jikko mooy sa sang innama bu'istu li utammima makarimal axlaaqi bi ka yàlla di yónni Sëriñ Tuubaa wax na ci masaalikul ca matlabu shifaa yi ne Sayyiduna Muhammad mooy tabibin alxakimi mooy docteuru jikko yi yàqu yi moom laa la wax ne la boo bëggee yonantu bi day am jikko joo xam ne dañu koy nampe ci yow da caa bokk nag bi ma waxtaane fan yëpp ci télévision bi wax ko bu yàggul 2STV yi wax ko bu yàggul ci plateau ma ne fan lañ toll ci bëgg yonantu bi waxantelu ñaaw xew na te nee nañ bëgg nañ yonantu bi tuumaal gor xew na te nee nañ bëgg nañ yonantu bi yéenente jàmm amatul te nee nañ bëgg nañ yonantu bi kenn waxatul lu la wóor te nee nañ bëgg nañ yonantu bi kenn nangaltul sa morom ku laalaw yaa ngi koy iñaane yàqante bi tuumaalante bi waxantelu ñaaw bi liggéeyante bi xeexante bi te nee nañoo yaay bëgg nañ Sayyiduna Muhammad est-ce que kon dëgg la yàlla daa wax ni bu ngeen bëggee bu ngeen ñëwee ma bëgg leen qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu yàlla dane bu ngeen bëggee bu ngeen ñëwee ma bëgg leen benn mission la am ci kaw suuf man yàlla mooy ngeen bëgg Sayyiduna Muhammad mooy seen xol yi ngeen ubbi ci dugal ci rasulullahi bu dee sa xol daa yàqu ba mënoo baax bëggal yonantu bi bëgg rasulullahi médicament la pour defar xol bu doyoon na ci kéemtaan rek fi yàlla jaar ak Sayyiduna Muhammad laata moo gane àdduna fan la àdduna nekkoon laata moo ñëw humanité amul woon démocrate amul woon àdduna stable woon dara amul woon ci luy defar nit laata rasulullahi doon ñëw daanañu taal sawara ba mu tàkk ñuy jaamu sawara laata yonent bi doon ñëw daanañu jaamu jant laata yonent bi doon ñëw jigéen tekkewuloon dara ci société bi bi rasulullahi ñëwee ci jamono nag ci la dog mbuumu jaam libéré jigéen yàlla ne wa isal mawudatu su'ilat bi ay zanbin qutilat kon ñëwu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la ñu yàlla defee li ñu def moo tax lii di farata wax naa nag ñi naan bidaa la seen jàng soriwul ñun moom tabaarakallaahu dañuy jël suñ cër maye ko waaye incha allah joxe rendez-vous déwén bu soobee yàlla ñun ñooy firi gàmmu gi bu soobee yàlla bu dee ay firi yàqul jàng yi nag dañuy joxe rendez-vous bu déwénee bu soobee yàlla incha allah danañu firi ba bët set xasiday Sëriñ Tuubaa yi xasida Sidina Limaamu yi xasida Cheikh na Cheikh Saad bu yi xasida mag ñi
ba ku ñëw yëg ni ay jàng nga demoon ndax yonent bi kenn du yàqoo ci moom da ngay defaroo ci moom ku ci nekk ren ba déwén yokku woo seetal sa bopp yal na yàlla nangu ñaan gi Haj Mansour ku ne fa nga jóge rek ba ñëw yal na nga delluwaat ak jàmm yal na yàlla gën a yaatal bés bi laamin gi ñuy dal seen lal yi ñuy wàcc génn seen néeg yi jox ko gan yi yal na yàlla fay leen ku ne xam na ni gan gu ne façon bu ne ngay am ku yaradiku ku ñu yarul ku naqari kàddu kuy jël ku ne dana ñëw waaye bu ñu ñëwee laamin génn seeni néeg wàcc seeni lal jox ko gan yi loolu nag yàlla ngeen lebal yal na yàlla fay leen yal na yàlla yokk fi juboo yal na yàlla yokk fi jàmm yal na yàlla aaruñu ñu ngi jéggalu ba ñu ñoo wax waaye li ñuy xaar télé bi dafa war a dem zawiya ba war a jëli sëriñ Mbay Si Abdou Ndiol Fouta war a dem zawiya sëñ Babacar Si war a def ay reportage waaye kon ko ñun ñoo yor disque religieux bi moo tax ma ne bala ñoo dem fenn ci laa wax Pablam ak Cheikh ne ko neel Mansour ren dinañ indi télé bi jël si gàmmu gi ndax it jot na ndax kenn ku ne fa nga am rek ngay wone te amuñu fu ëpp fii maa ngi ñaan la ma ñaan démb fa ma doon waxtaane buñ fi jugee suba kenn ku ne na nga xool ki sa digganteeg sa morom yàqu nga woo ko téléphone ne ko baal ma àq jubóog moom te yàlla rek tax ku ko def yàlla na nga fekkee déwén ñaan la nag yombul buñ fi jugee ku ne ku la koo tongaloon rek woo ko téléphone ne ko baal ma àq ñu baaleen tàq na ku ne nuyu ki nga dendal ne ko baal ma àq baal naa leen yal na yàlla boole ñu baal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. baal ma àq baal ma àq